5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ndax Ousmane Sonko dañ ko bëgg a condamné wala dana wuy yi ni ki suba lu ci mën di am daan nañ koy wóoru ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang mu di coowal 29 milliards yi nga xam ne rek Ousmane Sonko daan na joxañ baaraamu tuuma ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang tax rek Mame Mbaye Niang déposé ab plainte teg ko ci ak ndoddam ni ko suba nag ñu woolu ko moom njiital Pastef Ousmane Sonko yénn ci Sénégal yi nag commentaire di wax ne Ousmane Sonko day dem ñii na du dem ñii ne bu demee dañ koy condamné lu ci mën di am Ousmane Sonko ni ki suba lañ ko wóolu ci coow li nga xam ne rek mu dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ba tax Sénégal yu bëri ña ngay waajal la nga xam ne rek moo di suba di le 2 février ngir rek mën a xam ba xam lan mooy xew ci diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko foofee ca cité kër góor gi ña nga xam ne rek ñoo di takk der yi jamono ji nag daan nañuy gaare seeni oto ngir rek waajal la nga xam ne rek moo di suba ngir jàpp ne rek mën naa am ay yëngu-yëngal yoo xam ne ñi di ndaw yi dañ koy fay amal tax rek ñoom jamono ji nag daan nañuy teel a dem ngir rek baara la nga xam ne rek moo di yoon yi ak fa nga xam ne rek fa lañ jàpp ne daal ndaw yi mën nañ faa nekk di fa laqatu ngir rek mën faa amal ay yëngu-yëngal lu ci mën di am incha allah suba danañ ca xam dara fa fecc cité kër góor gi wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.